Bismillahirrahmanirrahim. fédération daaira Makarimal Akhlaq diwaanu Baye Karim ëmb lu toll ci fukki daaira ak ñeent Jibi Fall ñu gën koo xam ci jëgg kafe jiite ko mook ñi mu àndal liggéey bi jot nañoo jébbal Serigne Abdou Karim Mbacke Fallilu borom Makarimal Akhlaq seenub liggéey alxemes ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février atum 2020 ji ñu nekk ci diwaan bu Ndindi. Rafet jikko waral mu bari ay xame doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bari ay xame murid yaak tiijaan ña ngi fay dajaloo ñoom yee jëla waaw ñoo ngi siyaar mbokk taalibe yëpp di tuub di jéglu bu baax a baax di ndokkeel ñëpp ci bésub tey bi nga xamante ne bii mooy siyaaru diwaanu Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou maanaam kii nga xamante ne bii moo ko jiite di jëwriñ jëgg doon góor yàlla boo xamante ne bii ndongo takk der la nekk ci biir kër gi ànd koog mboolem ñi nga xamante mooy daayira yi tënku ci ginnaawam ak mboolem jëwrinaat yi nga xamante ne ñoom ñoo sos ci ginnaawam ñi siyaar bu baax a baax nag suñu yaakaar tegal ak Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi lool dool ko wér kattanal ko defal ko tawféex ba li mu yéene yëpp mu yeggale ko ci diine lii ma bi tam yéeneem ci xarit mu yeggale ko ci barke Cheikh Abdou Karim di tuub bu baax tey jégalu di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi ñaanal baax a baax sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru yàlla nag suñu borom yàggal ko ànd ak wér di ñaanal bu baax sëñ Abou Mbarak yàlla nag suñu borom yàggal ko ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax sëñ Cheikh Jëmmu Fall yàlla nag suñu borom yàggal ko ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax suñu yaakaar teegal ak sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fall suñu borom yàggal ko fi te moo ànd ak wér lool waaw ñu ngi tuub baax ci kaddu yi ñuy jël kaddu cant la rek ndax kuy ñaqal waaju baax di ko liggéeyal ba bis ñëw nga war a dajale saddee jébbal ko loolu mënut a weesu cant kon ñu ngi sant kon bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp barke sëñ Fallou kanam bukkun fata ju ñam du gantuma ko xam Cheikh Abdou Karim Serigne Abdou Karim Cheikh Abdou Karim def leen ni ñu màggal borom Makarimal Akhlaq delloo na Cheikh Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba delloo na Cheikh Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba rafet jikko waral mu doon ku ñuy tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku man na def kenn aayiwul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer ku man na def kenn aayiwul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer mooy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam batin ba cëb këlum ca lay raxas xelam ne leen ko jaajëf Cheikh Abdou Karim ne leen ko jaajëf te ne ko jaaraama waay doomi Sëriñ Fallu Mbakke mat na waay demul dikkul tawaaji jaxle seeti ko sabu fa bayi ko gindi ku sant ko de wër ci àll bi jaxay teraangam boole ñi mi dundal te kenn deful daraam Sëriñ Abdou Karim ku dem këram ba gis na muy defe ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day wuufe ngir waaf lu baax da ko mane yërmaani jim am ci mindeefi lay wane teggin ya mat na ngor ga mat ak jom ja te am na gersa way na baay ja doom ja teggin ya mat na ngor ga mat ak jom ja te am na gersa way na baay ja doom ja yiwe na yeewu na yeyoo na kañ xanaa juboo ki mbokkam law la cat xam àdduna
si Abdul Karim woyof na teey na muñ na xol ba yaatu na te am na fayda di benn jën bana woyof na teey na muñ na xol ba yaatu na te am na fayda waay di benn jën bana ku boole jikko di sanga jaadu na tey rakki Seex Abo mu baax bi sell naag fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan nu sax ci diine ji ëllëg ñu dem jinaan xéewal yu yaatu jib nu ne ma sotti naa balaay sa tan am ci kër bile ziar mbooloo mu bari jot nañu ko teewee Aliou Fall ñu gën koo xam ci oustaz jot na yëkkati kàddu ci turu Jibi Fall ñu gën koo xam ci Jëgg Fall jiite bile fédération. ñëw di jébbal seen liggéey ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Mouhamad al Fadal ci bis bi tëdd ji waaye ci dëkk bu tëdd ji waaye ci gox bi tëdd gi gannaaw bi la nuyu di nuyu ñi nga àndal di ci tudd ñenn Jëgg Fall nee na mu ngi sant di la sant te sa cant gi am na fu mu tàmbale waa amul fu mu yem nee na di sant ñi nga àndal ci liggéey bi muy sin Cheikh Oumy Mbacké ibnu sin Salih ibnu Cheikh Mouhamad al Fadal sin Mbacké ñaa Jëgg mu ngi lay sant sin Galas Jatara jëwrin Abdou Ndaw Jëgg mu ngi koy sant bu baax ak mboolem jëwrin Cheikh Abdoul Karim Mbacké soxna maam Ami Mbacké Jëgg Fall nee na sant na ko te gërëm na ko di ko ñaanal na fi yàgg te wér soxna Faat Bintu Puy Jëgg Fall nee na sant na ko gërëm na ko waaye Jëgg nee na sant na itam mboolem waa kër sin bi di la ñaanal na fi yàgg te wér te saa fu mu tolloo di sakku seen ñaan Jëgg Fall nee na sant na Rijaal Guèye ak mboolem Baye Fall bi ne ci biir kër gi te saa su ne leen di ñaanal di sakku ci ñoom ñaan ginnaaw ci ñu cant yi Jëgg Fall nee na sant na ñëpp képp ku mu àndal ci liggéey bi di liggéeyal sin bi di leen soññi bu baax a baax di ay daayira yoo xam ne moo leen jiite ci lan ci ndigalul sin bi waaye ak ndimbalom sin bi daayira yi ñoo bokk ci fédération diwaanu Makaarimal Axlaaq bu ahlu Café ak yeneen jëwriñ ña nga xam ne ñu ngi ci biir daayira bi ku mel ne jëwriñ Omar Diagne saa su ne mu ngi woon gaay liggéey ni muy doxee Xaadim Fall Caajaay ak ci ma tudd ku ma tudduut ñoom ñëpp jëwriñ Jëgg nee na sant na leen gis na seen taxawaay waaye nag du moom du kenn du ñun sin bi la li ñu doon soññee nee na mu ngi nii yeneen ngi nii sin baa ngi nii àgg na ci moom na ko ñëpp xamee noonu ndax ku toog ci kanam Cheikh Abdoul Karim Mbacké loo yegg sa bopp rek doyut kon nag ginnaaw nuyoo Jëgg Fall ak cant yi nga xam ne sant na ko sin bi ak soññee nga xam ne mu ngay jëmale ci waa daayira bi Jëgg Fall nee na sant na sin bi bu baax a baax Jëgg Fall ginnaaw bi mu sant waa daayira bi yii nee na sant yi doyut waa faw mu soññee leen bu baax a baax waa soññee gi nag di ci mboolem képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaaq soññee gi Jëgg nee na nañ ci jiital ragal yàlla bu baax ak fu mu mënti toll ndax ragal yàlla mooy fondement taalibe mooy fondement islam ku fi gën ku fi raw ci nga mën a jaar ba nga raw say morom àlla na lu dul loolu loo fa rawee sa morom bu amee solo itam fii la yem waa àllaaxa du fa am solo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqullah haythuma kuntum inna akramakum indallahi atqaakum ragal lañ yàlla fu ngeen mënti toll ndax ki ci gën a am teraanga ci sunu borom mooy ki la gën a ragal yàlla te waxan na ne laa fadla li arabiyyin
ala ajamiyin illa bi taqwa nee na arab bi gënul nit ku ñuul gi lenn lu may ragal yàlla kon nan xam ne fii ku ñu fi gën ragal yàlla la rawee ku fi gën itam boo xoolee sa bopp ragal yàlla new ci yow jàppal ne gënoo fi kenn kon nag loolu foo ñu xool ko suñu bopp bu baax ba te ragal yàlla buñ ko mënee jàngale mën nañ ko tënk ci ñaari baat jëfe ndigal bàyyi tere imtithaalul awaamir wajtinaabu nawaahi jëfe ndigal li bàyyi tere te jëfe ndigal sin saalu daan wax ne jëfe ndigal da ngay jëfe ci lu baax la da ngay jëfe loo man waaye tere moom na nga fexe ba kenn bu la ci 15 seen bu ko mas a jege nag moom balaa nga caa dugg boo ci duggee rek dañ caa jege waaye boo ko soree moom doo si mas a jege te it jéggi faal nee na itam soññee gi mu ngi leen di ñaan bépp tere goo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ngi tere ci dëkk bi ñi mu àndal nee na mu ngi leen di ñaan bu mu ci seen kenn bu mu ci dëkk kenn ndax Cheikh Ahmadou Bamba dëkkam ji bi mu koy sànc dafa am ci principe yoo xam ne moo tax mu sànc ko te loolu nag Cheikh Abdoul Karim mi toog ci loolu lay dox ci loolu lay wooy ay waa këram te loolu nag ku ci tënkut ngay mbubboo sin bi xamal ne mënooy nax sin bi sa bopp ngay nax loolu lu leer la ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñaan na sunu borom wajal binaayi aafiya ajurruni ila xuyura saafiya nee na samay tabax yi waaye bu muy wax tabax ci dëkk bi la si jublu ndax foofu arab mu fay wax ne ma jaasil mursal la nga bëgg tudd dara waaye nga tudd si lenn li waaye yaa ngi si jublu lépp nga defal ma ko dëkk boo xam ne dëkk xeewale la te ku ci nekk mu yóbbu la ci xeewale ya te xeewale nag balaa ku si mën a jot faw nga ñafe Cheikh Mouhamadul Fadal moo tax ñu dajee fii Sëñ Tuubaa dafa woote ne du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn aw ma jarbaat Sëñ Fallu lu mu def dafa jël xalimam bind abiyaat jëndee njureelam jaayee njureelam jëndee ko taalibe Sëñ Fallu la jaral lool te bu ko neexee mu bañ koo def du tee lu ko suñu borom préparé mu am ko ndax Sëñ Tuubaa ne yaa faadilan faddalaka Allaahu yaa man bihi faaraxnal imlaaq loolu suñu borom la mu war a am suñu borom defal na ko munzul azal waaye du tee mu sonn ngir islam waa ngir lan ngir sunuy tex ëllëg bu bind abiyaat yi yoo xam ne moo ay nax néew fa te mu defee ko noonu te it jot na si jot bi mu si jot moo tax ñun ñëpp ñu mën si teew yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa man bihi kaana yaa fatiha man kaana qabla murtaja biitu bu nuweti bil irada lakum li kay ahda bi xarqi aada nee na yow sin bi tëdd gi yow nga xam ne yaa fi gën te ku fi gën yaa ko gën jël naa sama njureel jëndee ko taalibe ngir lan ngir ma mën a am xar baax te loolu kenn ku ne xam ne ne Cheikh Mouhamadul Fadal am na loolee kon nag loolu moo ñu fi teewlu kon waaye Sëñ Fallu dafa war a am ni mu war a mel nan ci ñëw ndax xool naa ne lu ñor sin bi la barki démb bi fi gars yi di ziyaare lu mel noonu si mi doon na ko fi wax nee na ku képp koo xam ne da ngaa waayoo Sëñ Fallu wala ngay ñëw ndindi dafa am comportement yoo xam ne da nga war a mel te loolu nañ ci jiital ragal yàlla wormaal dëkk bi ragal ay kilifa te wormaal leen bu baax a baax te it loolu Cheikh Abdoul Karim loolu la njëkk a jëf ba ñëpp xam ko ñëpp naw ko ci mu soo caa ndigal soo caa indi ay ndigal ñu jëf xam na li gën a neex ngay digale ay nit nañ def lii nga def ko ba ñëpp naw la si nga soogoo digale doo am looy ragal waaye bu fekkente ne meloo ni nga war a mel li nga war a digale foo nga cof ko kon si mbii mu ngi nii toog loolu dalu ko si da koo jëfe makaaramal axlaax ba ñëpp nangul ko léegi nag mu diñu si jëfloo kon nag loolu nag bépp taalibe boo xam ne sin bi mooy sa sëriñ ci yoon wi loolu da nga ko war a bàyyi xel te it di sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñu xam ne bu amee lu ci manqué ci ñun la waaye jëwriñ jëgg matal na ay kaddu yi te di baal ñëpp ak itam di ñaanal Cheikh Abdoul Karim Mbacké yal na fi yàgg te wir di ñaan ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom ci waar wi yàlla nañ fi yàgg te wir lépp loo xam ne
loolu lañ bëgg liggéeyal sëñ bi ñu yàgg fi lool te wir wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ Abdou Karim Mbacke Fallilou kat jot naa rafetlu bu baax seen liggéey boobule Kalas Jatara mi yor kàddu sëriñ bi jot naa yëkkati kàddu ci turu sëriñ Abdou Karim Mbacke ngir rafetlu boobule liggéey. sëñ Jëgg Kafe la ak ñi mu àndal ñëw ànd ak fédération bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk te seen kàddu ustaas mi jël ko wax kàddu yu gàtt te rafet lool di kàddu yu jàngale ndax mbooloo loolu la laaj sëñ Sidi Muxtaar mu baax mi dafa wax ni jëf bu matee kàddoo koy nee na wax a koy waddu sëñ Sidi Muxtaar loolu la wax dana jëf bu rafetee ba noppi nee na wax a koy waddu nag nee na kon koddaayul jëf mooy wax ju rafet kon jëf ji ngeen teew ci kanam sëriñ bi jëf ngeen ko ba noppi nag waaye wutal ngeen ko koddaay yu rafet woddee ko kon jërë ngeen jëf nag jóge na ci sama kàddu waaye jàpp naa ne ngay jóge ci kàddu sëñ bi moo gën a foor moom la yàlla lay gën a déglu ndax jëf ji moo mat gu tax ngeen mën a jëf ju jëm ci moom kon kàddoom bu génnee ci moom jëm ci yéen mooy gën a mat sama kàddu waaye jërëjëf day soxna Awa Gajaga mu sëñ Modou Bousso Dieng ñëw na fii barki démb ne daa mas a jëfal sëñ Modou Bousso Dieng jëf ci jëf yam ko daan jëfal rek yenn ca nee na sëñ Modou Bousso Dieng mu mel ni waroon naa mën a jël kàddu ci moom lu yàgg mu jékki-jékki ne ko soxna Awa jërëjëf daal cay yem daal na ko mbaa xeeboo ko soxna Awa ne ko déedéet Mbàkke xeebu ma ko de mu ne ko jërëjëf rek baat bu gàtt la waaye li fi nekk lépp moo ko fi indi daal na ko li xew lépp ñu di ko jariñoo tey jii ku jëf-jëf rek jëmee ko ci sëñ Tuubaa mu ne la jërëjëf rek jërëjëf jooju moo indi li ngeen gis lépp kon sëñ bi dana leen jëfatali ay yoon ndax day fonkeel gi ngeen am ci sëriñ bi ak yëg gi ngeen am ci sëriñ bi ak jëf jëm ci moom bi ngeen def saa su ne te bis bu set ngeen di jigéen a jaay waaye jëmu leen ginnaaw kanam rek ngeen jëm yéene ko moom de ndax bu ma nee yéene ko moom gisaguma jenn jëf nag juñ ci jëf yàlla yebal ab malaaka ngir mu jël si ko man de gisaguma ko la dane qul law kaana fil ardi malaikatun yamsuuna mutma'innin la nazalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula nee na bu fekkoon toon ne ay malaakaay dox ci kaw suuf si kon al malaaka laay yebal waaye nee na ay nit ñooy dox ci kaw suuf si kon nit laay yebal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag dañ koo noccee ci biir mbindeef yi nag moo indi nag loo xam ne mbindeef xamu ko ndax nocc gañ ko noccee ci biir mbindeef moo tax nazaani min al waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim mbindeef yi yàlla ma noccee ci ñoom xamal leen ne leen man maay jaam bi liggéeyal yàlla jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom ba mu ñëwee dane nit ñi laay jubloo jariñ waaye ginnaaw dañ maa nocc ci ñoom nag dama leen di jéggi dégg nga de dama leen di jéggi dem ci ki leen moom jaawastu naasa ila rabbin naasi falamma wasaltu ila rabbin naasi ba ma jéggee nit ñi jëm ci ki moom nit ñi ba ma àggee ci moom ataani nafan naasi mu ne ma ginnaaw nag da ngaa xam ne man rek a fi nekk kon jël naa njariñal ñi di teg sa loxo wa kafaani durran naasi ba pare nag fegal ma nag lori nit ñi Sëriñ Tuubaa nee na man maa leen di jariñ waaye kenn mënu maa lor man ndax yàlla mi war a téye loraange ci moom laa dem ba mu téyel ma seeni lor jël li leen di jariñ jox ma toogaayub sëriñ bii mooy toogaayu sëriñ Fallu sëriñ Fallu nag daa am garanti diggam ak boromam garanti boo xam ne dara mënu koo dajji sëriñ Fallu garanteem kenn mënu koo dajji ndax yàllaa ko xas garanti ba noppi te yàlla du weddi boppam moom dégg naa mas naa toog fii
xam nga sëñ Fallou jafe-jafe jamono xam nga dafa doy waar lool jamono daa yàgg a jafe sëñ Fallou bi mu ñëwee ba yëf yi ñëw bu baax a baax a baax bàyyi sëñ Bousso sëfoor la woo bu ñëw mu ne ko sëñ Bousso mu ne ko Mbàkke mu ne ko gis nga li àddunay def mu ne ko Mbàkke lu àdduna def mu ne ko gis nga fañ tolloon mu naqari lool rek ñu xëy bay àgg ci timis rek mu bëgg a def nii timis mooy bawoo gi ñu fi war a bawoo loolu jublu ci timis ñu bëgg a àgg ci timis daal na waaye nag am na lu wolof yi wax loo xam ne man de du ma ko waxee noonu bàyyi sëñ Bousso ne ko lu wolof di wax mu ne ko wolof da day wax ni àdduna bëccëgu koor la juubu weesuwu ci ma ne déedéet àdduna bëccëgu koor da ngay dog di xaar ba fajar nga jëlaat koor waaye dama ne lépp suba la ak bëccëg rek ak guddi foofu rek la yem daal ne kon lu ñuy juuboo amu fi diggante bi nga jàppee koor rek ak bi ngay dog rek boo dogee ba noppi dootoo wooraat nee na loolooy àdduna daal ne ko nag bu ñu demee ba mel nii nag àdduna bëgg a taxaw te mucc rek ci def ak man nii sëñ Bousso xam nga nu ñuy defa mu ne ko am ne ko nañ ko muñ dégg nga de nee na boobu yëf yi ñëw na mu ne ko nañ ko muñ ba mu yàgg mu ne ko waaw sëñ Bousso ko wooroon ba digg bëccëg di ko sab teen ba bënn ci digg bëccëg nooy def mu ne ko xanaa mu ne ko ndox mi wal say tànk ba nar laa mëdd nooy def da ngay dogam mu ne ko déedéet doo dog ndax yàlla da moo tere ko woor ba ngoon woor ba bëccëg di dog ndax woor daa am waxtu mu ne ko kon nañ ko def noonu yi mu ngi mel daal ñi ngi doon gas ab teen rek bëccëg nee na ball na rek waaye bi ballee nañ téewaat suñ koor moo sëñ Bousso kon nañ muñ sëñ Fallou ngoog boobu garanti la am ca njëlbeenu jamono fi mu tolloo ci digg beeg lépp sëñ Fallou fi mu tolloo rek fa la toll na tekk na ci yàlla rek fii may waxee yow nii weeram wii di Kazu Rajab sëñ Fallou Mbàkke moo ci matale lépp juróom fukki julli moo ci naroon a wàcc ci weer wi juróom fukki julli moo ci naroon a wàcc yàlla di ko wàññi ba mu des juróom ci yërmande yàlla ci kaw saayu Seydina Muhammad bëggee wàcc ngir wàcc ci suuf Seydina Moussa ne ko sa xeet yu attanuñ loolu delluwaatal Seydina Moussa nag moom xam naa ne ku doy war la moom ku xam gaañi la saa yu bëggee dem rek mu ne ko sa gaa yi attanuñ loolu de dellul ba muy juróom mu ne ko sa gaa yi attanuñ ko de mu ñàkk a delluwaat ne ko nag rus na maa delluwaat nag wax dëgg yàlla moo fi indi juróomi julli yi sëriñ Fallou Mbàkke nag ndegam weer wi maa ko moom bis set danaa ko matale sëñ Fallou bis set dana naafile juróom fukki julli ngir matale ko sëñ Fallou képp doon julli juróom fukki julli ci kaw suuf képp moom la sëriñ bi di wax saa su ne na fii jaamu yàlla gu ne waxuma waxtu jot nga julli rek toog de cay bu ngeen defee ne sëñ Fallou daa toog ba mu yàgg rek yi fii ñëw noonu da koo liggéey de da koo liggéey ba téye ko moom ko ba pare nag jël lépp jaay ko jënde ko ak taalibe mooy li oustaz doon wax léegi rek taalibe gi nga xamante ne bii dem na ba mu yàgg sax mu ne du ma doom ju bëgg a doon baayam du ma taalibe bëgg a seex maa ngi ci biir sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa sëñ Fall li gën a wér ci biir sëñ Tuubaa la ne moo tax sëñ Abdou Karim di ñuy wax saa su ne lu dal sëriñ Tuubaa dana ko dal ndax mi ngi ci biir sëñ Tuubaa mooy lu sëriñ Tuubaa am rek sëñ Fall dana ko am ndax dugg ci biir sëñ Tuubaa moo tax moom mii nag ma leen di xamal ni ñemewul responsabilité wax la de responsabilité mën ngaa gis ku ko ñeme fekk aw fit rek ci la ko teg. mooy ginnaaw dencal ma dañ koy laajaat ak dénkaat moom laajaat te dénkaat yi amaana da caa baax ku am kóolute koo xam ne boo ko dénkee mu dencal moom ne am na kóolute ndax kóolute weesuwul kam koy jox mooy Sëriñ Fallu te foofee lu fa dem lu maxee du yàqu te bu ngeen demee delluwaat ñu jox leen ko te wax naa leen ci njëlbeenu waxtaan wi na leen kenn koo xamante ni bii gis na yàlla jëf ñu jëf nag mu yebal am malaaka ne ko demal jëli jëf ji amul yàlla daa sàkk nag ñoo xamante ni bii moo leen def ñu féete kaw ci kaw jaam yi loolu yàlla ko dogal ñooñee mu ne képp ku jaar ci man ngir jëfal dana ak si man moom mi ne da ceebo moo waral toogaayam bii su ngeen defee nii ngeen def daje mel nii ngeen mel yemoo ba mel ni bëñu jàtt mu def ci ñoom li mu def ci ñoom préparé leen yebal leen ci mbooloo mi kookee nag ñooñee nag kenn moo ci ay tey muy jëgg café bii bi ñu ko ustaas yi présenté dana seen jëgg café daal li ñu ànd ak ñoom di ahlul café café nag lu am solo la café tey dañ ci jàngale bu doy waar café
tur la woo xam ne kuñ ko tuddee wutoon boo xamee li ci nekk da nga bëgg ñu tuddee la ko ndax dafay lu am solo ci moom rek laa gis Sëriñ Tuubaa wax ci aw bayit ci ak naan ci lu dul moom gisuma sëñ bokk ci alhamdulillahi da si saxaana xayra sarabin wal hidaa waxaana Sëriñ Tuubaa maa gis mu ne képp ko bëgg a naan ataaya wala café na nga wax bayit woowu bala nga ko naan maa ngi sant yàlla bi ma nandal ngën ci ak nandal Sëriñ Tuubaa nee na nandal yi gën mooy café ci gën ak ataaya te na ngeen fàttaliku ne ñëpp d'accord nañ ci ne mooy sëriñ bi sëñ bi jëlee ci géej gi indil la ko bu dee café moom liñ ko ci wax waxuñ ko ci kenn ki ko woo mas di naan te café moom da ngeen a mas a xam ne ci cosaan yàllaa def ci café barke fi ne tubaab naan bi ba gën a bëgg café la te wax nañ ne café Serigne Touba café la ko ab tubaab mas a ganalee fii ci Ndakaaru Serigne bi naan ko te lijjantiwul lii fan la jógee Serigne bi nee na wax ci mën na sëkk Serigne bi nee na jëlut dolli dara Serigne bi nee na ñaanal leen rek moo ci des ci barkeb Serigne Fall aaju yu faju rek yokk bu baax rek ak mucc ci mbooleem lu ngeen ragal lu ngeen bëgg lum sori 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 yàlla xëcc ko ba mu sës ci yéen rek ci barke Borom Touba barke Serigne Fall Serigne bi nee na lu ngeen ragal itam lum sës sës ci yéen lum leen jege jege yàlla yóbbul leen ko ba dootu leen ko teg bët ci barke Borom Touba barke Serigne Fall Serigne bi neen daal loolu rek a ci des fu waay toll nag tàllal te fas leen bëgg lépp day wax amit xéewal yu yaatu jib nu nangu leen ñaan Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou ak doon doomi Cheikh Mouhamadou Fadal jamono ji tembe mu tolloog ñuy waajal màggalu Kazu Rajab te saa su nekk ñu ci ràññee taxawaayam moo tax daayira yi bootu ci ginnaawam di wéy di amal seen ziar. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow ñëpp naan ko neex Sow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex Sow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci Sow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la ko. Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.